dom sanga yoni ko dom bi xam nga call ko sa pour mu ñew problème wala beljom dibi kañ mang ko call boy mu ci nduma le mëna understand façon xalé sa fuma sa do ko dé mëna respect boy état la xam nak yaangi top ay beljom duma sa moro man may sa ko ba nga man ñuy comme sa boy nga ma tax nakam nak yaangi top xam nga ñaka yoon mang la woné pour ma dé ñu duma comme sa papa yi moy xalé légui amu leen respect suma rata I am going to go to the house. Tudu la sa di goor bi sa ngeen nek ci bir neeg bi sa xam nga ngeen nek fofu non ngeen chef affaire ay tejal sa gemeñ bi li nga ne def di wor ci dekk bi fo fekk problème xam lo num fa deme nga wor bi goor way jigen bi mu ne jëkara mu jox ko dépense lan motax jëkkat bi jox ko jox dépense lutax joxut ko dépense mu nam am ak lolu motax xam nga su amé next time mu noxo jox té nako fd la né né mo bu mo taka jabar war ta bala nga taka jabar da nga wara xam sa situation bi fo nga taka way do takka domi jamu te nga joko eleg nga ne amulo to motax bala nga takka da nga wara xolat sa bop understand nga jigen bi mu ngi ratam biko dafa wara dunda understand lo de way daf ko do jox su amé am nga affaire neexlanté la rek su amé tay ni man sa do sa nga lu ko passé légui man dal gis na yeneen pa ko yi gaay seen data ngay jinda xat légui man jox ma dem xam ko fele ne ma rek la fa xat waaw parce que moi ya ci ko lan ko man ko expliquer man ko leken ba ma dem ci dal bi mu ra len dañuy dina ha bi pour ñu ñow pa ko ci kër bejo yo kuy ma yo mu lo ta sa tudé yo bena julli sa nga ne ba ma jëna suma dal bi yo everything lu nekk julli su jotté sa dal bi rek na dé yaakar nga ma né suma pa ko yi seen popay jëna nañ ha yo mu lo né ba ma régler ma jëna suma popa ha nga da nga ñew di ma woné man ma jola ba nga jëna ha yo yo xamal lan moy sa jëriñ amoy dama la waral yow dama la waral def ngon ci ma jay la xari ciop la xom na mo bi xari ñata la xadi ay so suma la joye putin grand da nga jina har harbul harbul la indi har bos har bo am le ci ko re ne ci ben ba ko ndi mu ne len ko mu ne len ci sax I'm going to go to the hospital. Mane bayal wax bu bari bi nga mané ay bayal ma ngay konté xaliss nga ma djémo bis wa yo wala hasma pressa etin la etin dina 200 100 bi ma def ko pass ko djéné xal 200 bi 200 bi ma djé ko ma djé ko taxi la Maxwell na indi har bi de oh da nga yobat lo rek le xal nga isil sa dat ep lu nek nga ne suma dat lu nek nga ne suma dat dama no dafa metti do dafa metti pour lol de nek ni dombu ponkal suma munatuma dundal dombu ponkal bi de at rek la at bi rek la afta at bi suma wañ afta at bi mo man munatuma